ci le mandat njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye moom la xëy dalal dikkat na ci wàllub daanaka fexe ba sàmmonteeg tabax yi qualité ga ca war ak jumtukaay yu mu war a àndal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye amal na taxaw seetlu ci BTP bu Sénégal keneen ko amal taxaw seetlu ci tolluwaay réew mi jëm ci wàllu politique bokk na ci maître Moussa Diop àdduna ci dossier Barthélémy Dias mi nga xamante ne xañ nañ ko mairie bu Ndakaaru xañ ko assemblée nationale doon lu metti lool maître Moussa Diop xam le ne dañoo jëfandikoo administration ngir bëgg a toroxal ak sànq Barthélémy Dias doxalin gi daal la jota métitlu ay kàddoom ci biir yéenekaay bi nga xamante ne mooy le mandat ñu ngi ci seen Mamadou Mbodj bu F24 àdduna ci dossier Barthélémy Dias gis ne politique am na ca yéenekaay bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Source A Barthélémy Dias kontaanul benn yoon ci li xew ci boppu mairie bu Ndakaaru ba tax na jot naa dal ci comité d'organisation bu Jeux olympiques yu de la jeunesse JO yéenekaay bi ne daanaka kuréel googeek nañu taxawee ci mbirum Barthélémy Dias doon lu métti lool. Barthélémy ma ko jota méttitlu mu ngi ci yéenekaay bi nga xamante ne mooy Source A. ñu ñëw ci réew mi quotidien avis d'expert jëm ci wax ci loo xam ci démission wala boog tekki ndombol tànk Barthélémy Dias ci boppu mairie bu Ndakaaru Amadou Sène joxe na ci xalaatam dooleel préfet bi ne moo ne ci dëgg gannaaw dogal gi préfet jël xañ Barthélémy écharpam mu doon maire Ndakaaru yéenekaay bi di réew mi quotidien moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk musiba am ca Mali ab doomu Sénégal gañ fa faat balu fetel lañ ko door mu ngi ci yéenekaay bi di réew mi quotidien 24 heures ci wàllub njënd ak njaay ak i tamit lu aju ci yokkute njëgu suukar geek diwlin gi loole nag nguur gi fas yéene ca jël matuwaay bu ñu sukkandikoo ci jor gi ñu dénk wàllub njënd ak njaay adduna ci mu ngi ci yéenekaay bi nga xamante ne mooy 24 heures bokk na ci tamit lu aju ci rétropolitique atum 2024 daanaka li nga xamante ne mooy dàqum élection présidentielle yi yu 2024 loole jot na jur jafe-jafe jeexi jaaxa ci askan wi ba tax na Sénégal lu mu jot a dund ci atum 2024 bi le ci wàllu politique dugg na ci taarixu politique ba faw Sud Quotidien xëy dugg ci wàllub daanaka école yi di ñu dégtal fere yu jéggi dayo yoo xamante ne ñu ngi koy gis ci privé scolaire bi yéen cabinet bu weesoo fere yi sax daanaka njëndu fourniture yeeg lu aju ci li ngay joxe pour feetu fin d'année yeeg yeneen feet yi yéen kaa bi gis ne école privée yi daanaka ñu ngi sànq waajuru ndongo yi ci dépense yu dul jeex say su ne mu ngi ci yéen kaa bi di Sud Quotidien l'évidence mu ngi ñu dégtal SAPCO jëm ci wàllu joyantuwaat wàllu tourisme yéen kaa bi ne nees mun a def nag ba taxawalaat daanaka dooleel tourisme bu Sénégal doon lu yitteel nguur gi jaare ko ci SAPCO mu ngi ci yéen kaa bi nga xamante mooy l'évidence ñu jeexale kook musiba mbaba kumba ga am ca Mayotte foofe nag ngelaw gu takku gu bëree bëri di cyclone Chido moo fa jaar daanaka sànq gox ba lu jege ñeenti téeméeri sénégalais ñu ngi ci jaaxle lool foofe ca Mayotte ña ngay woote wàllu ndax xamatuñu fuñ jëm amatuñu dëkkuwaay ñu bëri ci ñoom am nañu gaañu gannaaw ngelaw gu fa jaar ba daanaka yàqet Mayotte yem ak fu ñu jeexale tënk xibaar yi Serigne Ousmane Ndiaye tradipraticien Serigne Ousmane Ndiaye nag di borom xam-xam buy fajum cosaan waaye ay garabam mu di ko composé ak liy bàyyikoo ci gàncax Serigne Ousmane Ndiaye nag sunu borom may ko lool ci faj li nga xam ni mooy ndoxum siti moo xam muy bu nëbbu bi wala bu feeñ dina faj hémorroïde interne wala externe dina faj tension waaye it dina faj estomac Serigne Ousmane Ndiaye yemul foofu waaye dina faj rhumatisme dina faj góox gu néew kàttan dina faj hépatique dina faj diabète ak sciatique ak jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di wéyaale te li ci gën a neex nag mooy ay garabam lépp ci gàncax yi lay bàyyikoo moo tax boo ko dee jëfandikoo du bàyyi benn effet secondaire ci sa yaram ndoxum siti nag di jàngoro ju yaatu te sonal doomu aadama yi waaye bari ay màndarga ak ay signes yu mën a feeñe ci nit waaye it mu mën a sonal góor ba indil ko néew kàttan waaye it mën a sonal jigéen ba indil ko jafe-jafey am doom bu ngeen jokkoo ak Serigne Ousmane Ndiaye fajkatu cosaan nag bii feeñ da koy faj ba mu wér waaye bi nëbbu it da koy jeex ba mu set ci yow bu ngeen yittewoo Serigne Ousmane Ndiaye nag fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi mën ngeen koo woo numéro téléphone bi ngeen mën a jote Serigne Ousmane Ndiaye mooy 78 606 02 16 bis bu ngeen jëflantee ak Serigne Ousmane Ndiaye nag ci ngeen di xam ni àdduna moo baaxoo coow rek waaye ku wéet ku ne xam nga kala man